mu ci def léegi nañ ko bàyyi mu tontu mais du ma dugg si loolu est-ce que dégg nga lu mu wax. waaw bul dugg ci loolu rek. waaw c'est-à-dire classe moom du loo xamante ni gars yi dañ koy wax ne ci peuple bokk. waaw loo xamante ni lu ñu bëgg la. mais dafa bett gars yi sa bopp méngoowul ak sunu culture. mais yow da nga bett gars yi moom képp koo xamante ni. yow xam nga loolu. waaw parce que nit ñi ñu ci bëri xamuñu ma. mooy c'est normal. non parce que dugguma dama bëgg mu xam ne dafa bett gars yi quoi. soo wanewul sa bopp. nit ñi mënuñu la xam. ok te mësuma wane sama bopp tu vois. peut-être jour bi laa mës a laa mës a génn. pour def benn affaire pour nit ñi gis ko. peut-être am na ay quelques affaires délire yu ma def. ci YouTube et tout. donc pour man clash loo xamante ni la benn hip-hopeur bëgg ko pour man. Sénégal. parce que sunu culture mayuñu ñuy waxante wax yu ñaaw. mais dafay toll dafay am benn dafay am fu muy toll peut-être da ngay sës ci miir bi sës ci miir bi mooy waral mooy que problème bi ngay wax. problème la boo xamante ni du lu ma bëgg man personnellement. et ñaanu ma woon yàlla aussi muy am. muy am ci sama carrière quoi. mais des fois malentendu day am loolu laa ko mu tuddee. wala leneen lu bokkut ak loolu. xëy na peut-être moom mën na ko xam. mais man jubluwuma ci woon loolu. parce que peut-être dafa gisoon boppam ci benn son bu ma defoon boo xamante ni def naa ko depuis mars 2019 donc mu ni moom laay waxal quoi tu vois après ci laa insisté ni ko carrément du yow ñu invité ma ni ko du yow waxuma ak yow lii son bu ma def la depuis 2019 te booba 2019 je pense que yaakaaruma ni génn nga. comprendre nga mu bëgg ko moom. insister à que mu jël ko. ba pare def benn affaire boo xamante ni daf ma saaga nday carrément. donc ba tey sax waxuma woon damaa publié waat sama vidéo bi ma def ak Clayton ni ñu ngi ci moment confinement am na yoo xamante ni mën na ñàkk waruñu ko def mu publié waat loolu wax ni que dama ragal kon kiiw ma nana nii nana naa après génn waat beneen son ak beneen artiste waxaat ma ci wax ju ñaaw donc mënuma woon bañ a tontu par la suite après ma petit frère